salaamaaleykum sama gaay yi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajuwaat ak yéen tey ci beneen vidéo ñu nar a wax ci jogante bi nga xam ne dafa war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau aju ci qualification CAN 2022 ñu jàpp ko le 11 novembre fii ci Thiès ak le 15 novembre fële ca Guinée Bissau ñu gis na nag liste Sénégal bi am na ay coppite am na ñoo xam ne dañ leen a forfait am ñoo xam ne ñëw lañ pour dolleeku ci liste bi lépp ñu na ci ànd ak yéen tey indi leen ci ay leeral baax a baax. waaw comme ni ñu ko waxee woon ku ne xam na ne Sénégal mi ngi waajal ñaari jongante war cee daje ak Guinée Bissau Aliou Cissé nag génne woon liste bu toll ci 25 jours waaye gis nañ ni 25 jours yooyu am na si juróom ñoo xam ne duñu bokkati ci match yooyu noonu ñu tuddoon si ki nga xam ne mooy Famara Diédhiou nga xam ne dafa amee woon coronavirus ak kii di Keita Baldé nga xam ne dafa amoon gaañu si tànk bi ñooñu ñu farfoo woon leen waaye tey jii am na yeneen ñetti jours yoo xam ne dooleeku si nañ ci ñaari yooyu noonu ñu mën si jiital ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye ndax gis nañ ne démb clubam doon football ak waa Rennes bu Mbaye Niang ak Alfred Gomis waaye bi match bi dawee ba am 13 minutes Gana Gueye dafa amee gaañu si jongante boobu ba loolu waral mu daal di génn ci match boobu eggalewul match bi waaye tey jii nag clubam dañoo génn xamle ni Idrissa Gana Gueye dina toog lu mu gàtt ñaari semaine ngir mën a faju ci gaañu boobu noonu nga xam ne jëlee na ko ci match boobu kon Idrissa Gana Gueye farfa nañ ko ci match Sénégal Guinée Bissau bi du moom kase ndax Ousseynou Ba tamit du bokk ci jogante boobu noonu ndax Aliou Cissé dafa bokkoon ci joueurs yi nga xam ne dafa leen boobal ci défenseurs yi kon Ousseynou Ba dootul bokkati ci jongante boobu Saliou Ciss tamit dafa amee gaañu tamit moom tamit du bokk ci jongante boobu kon mu nekk juróomi joueurs yoo xam ne farfa nañ leen ci match Sénégal Guinée bi muy Ousseynou Ba Saliou Ciss Idrissa Gana Gueye Keita Baldé ak Famara Diédhiou waaye ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na ñooñu bokkatuñ ci match bi Aliou Cissé fexe na ba indi yeneen joueurs ngir ñu ñëw doolee ko ci liste bi ngir mën a doole équipe bi ñu mën cee tudd ki nga xam ne mooy Sada Thioub gis nañ ni moom lañ njëkk a fësal ni Aliou Cissé woo na ko ngir mu ñëw dooleeku ci liste bi ginnaaw Sada Thioub am na yeneen ñeenti ñoo xam ne Aliou Cissé fësalaat na leen ñu ñëw dooleeku ci équipe bi ma si tudd koo xam ne xàmmee nañ ko ci équipe bi muy Naby Sarr moom tamit Aliou Cissé dafa bokk si ñi nga xam ne Aliou Cissé woon na leen ñu ñëw dooleeku ci équipe bi ginnaaw ki nga xam ne mooy Naby Sarr Aliou Cissé woowaat yeneen ñett ndaw yi nga xam ne ràññeeku nañ ci équipe U20 bi nga xam ne Youssouf Daba moom moo leen yor Aliou Cissé woo leen ñu ñëw dooleeku ci équipe A bi mooy si tudd ki nga xam ne mooy Babacar Fall nekk gardien de but ak Formose Mendy nekk défenseur central ak latéral bi nga xam ne mooy Alpha Diongo ñu xamee ko fële ca Manchester City mu nekkoon koo xam ne ràññeeku na lool ci équipe U20 bi nga xam ne demoon na ci coupe du monde ba ñetti ndaw yooyu la Aliou Cissé woo ñëw dooleeku ci liste bi nga xam ne moo war a daje ak Guinée Bissau kon juróom yi nga xam ne dooleeku na ci liste bi mooy Sada Thioub Naby Sarr Babacar Fall Formose Mendy ak Alpha Diongo ñooñu ñoo dooleeku ci liste Aliou Cissé bi di am yaakaar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo des ci liste bi kenn du ci amaat gaañu ba ñu jouer match bi ci jàmm am ndam ci ñaari match yëpp ba mën a qualifier ca CAN 2022 ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax a baax te am nañ ci yaakaar ni suñu gaynde yi nga xam ne ñoo des ci liste bi dinañ amal liggéey bu am solo ba am ndam ci ñaari match yooyu. waa kon loolu la leen indiloon sama gaay di am yaakaar ni bëgg ngeen ci bu baax a baax coppite yooyu moo am ci liste Aliou Cissé bi di leen joxaat rendez-vous suba incha allah ci beneen vidéo jaa ngeen jëf.